dafa jaay doole. dañoo boy ba ma dañoo jaay Farba doole. gis nga non du loolu de mais ana pële kii la ko doon la lii romb seen xamtaay di daw mooy lii Farba di yooyu de lii du songo de lii woo kong bi la saa yi ñu ne ba dama Farba may tooñ rek xoolal bi woo bi la de du ay yooyu noonu de waaye rek ñu nit ñu bëgg xeex te dañoo gis oto bi rek di daw duñu taxaw xeex nañ naan gars yi nañ naan ñun 2020 dañoo naan ba sonn gars yi ñëw naan voilà lu songo rek nañ ko damaat muy 3 fois ñu sànni leen li Macky Sall gën doon def rek nañ ñëw naan rek yow la ko ma seen yaa ngi fi ah dinañ jar kenn ki yar na ni dalam fi la ko bàyyi an def waa gars yi ñu ngi leen di wax di leen bëggee di leen saara di leen seen wàccuwaay bu baax a baax Farba Ngom nag tey demoon na wi ji yoon finalement jàpp nañ ko dóor nañ ko mandat de dépôt yéen waa APR da ngeen doon def seen conférence de presse taxaw di menacer état bi naan Farba Ngom kenn du ko laal Farba jàpp nañ ko tëj nañ ko te kenn du génn gis ngeen photo yi ma taf gis nga ponk lii auto police bi jegewu leen sax ñu daw ba fàtt seen ay dàll ay tàppet ngeen patriote yi li ñu doon def xoolal xalaatu leen ko parce que patriote dañoo nekkoon ci dëgg doon xeexal ku sell ki nga xam ne si moom moo taxaw défier l'état du Sénégal ni leen kenn mënumaa jàppee fukki dërëm soo leen mu mënee jàppee fukki dërëm tëj leen ma ci kaso bi loolu kenn du ko wax fii Sénégal Ousmane Sonko rek moo ko sañ a wax. Naby Vision. noppaliku leen fii ku fi génn dina dangay manifester surtout Dakar di nga mere ku la deful dara de billaahi di nga mere ku la deful dara parce que fii patriote yooyu fi nekk ku fi génn naan dangay taal wala ngay sànni xeer ñun ñoo lay jàpp central le policier yi lu leer la leen wax réew mi jubal jubandi képp ku lekk alal réew mi di nga rendre compte incha allah loolu moo tax ñu teg fi ñii de ku lekk alal réew mi di nga rendre compte loolu demande nationale la peuple bi ñoo ko demandé loolu du ay neg-negal suba incha allah Tahirou Sarr dina dem wi ji yoon devant le pôle judiciaire moom mi tamit bu demee leeral bu deful dara ñu bàyyi ko bu defee bu loxoom taxee ñu dugal ko ci biir tóor ko mandat def bu jeex tàkk fii dara du yëngu lu leer la leen wax billaahi wallaahi seen baay Macky Sall sax day ñëw répondre ñi fi nekkoon nag di jaay xol bi tilim bàyyi nekk fi gaan xam nga dal ci kaw patron jàpp patron di waaye ñu leen jàpp bàyyi ñuy reetaan teg seen ataaya xam nga di yoole patriote yi ñun ñi yool nañu ba tey mais tey aramu tey ñun ñoo toog tey di leen seetaan bu soobee yàlla lépp li ngeen def ci réew mi di ngeen ko rendre compte incha allahu rabbi seen baay Macky Sall dina ñëw rendre compte incha allahu rabbi réew mi jubal jubanti loolu askan bi ñoo ko demandé wasalaam. ginnaaw bi nga xamante ni avocat Farba Ngom yi Naby Vision ñaan nañu sukk nañu raam nañu jooy nañu ci kanamu juge yi nga xamante ni ñoo toogoon jàkkaarloog ñoom ngir ñu may kii di Farba Ngom liberté provisoire waaye kii di juge bi dañu leen mukk du ci dal Farba Ngom guddi rëbës lay fanaani déglul ma wax la lan moo tukkee ci audition wu Farba Ngom bi nga xamante ni amaloon na ko tey fële ca parquet financier ba ñu mujj ko fa dóor mandat de dépôt kii di Farba Ngom nag moom ci biir dossier wu 125 milliards yi moom mii di Farba Ngom ñi ngi ko ciy toppee 31 milliards yoo xamante ni moom mii jot na ko ci dossier wu 125 milliards yi. moom mii di Farba Ngom nag li tax ñu teg ko loxo mooy que ni lii di xaalis boobu dafa ñëwee ci moom ci anam yu légalul moo waral ñu toppee ko lii di détournement de deniers publics
blanchissement de capitaux ak lii di escroquerie association de malfaiteurs ndaxte des na ñeneen ñoo xamante ni ci 125 milliards yooyu jubal jubbanti nekkatul lu ñuy négocier par force la jërëjëfati ministre de la justice Ousmane Diagne. waa sama gars waa APR yi ana ngeen Farba de defe naa day fanaani guddee mu njëkk tey foo leen féetee fan mooy tàkk fan mooy boy ah sama gars yi Farba génn ko dëkk dajale fii ay oto dem bu Fuuta fa mu dëkk añam la xaw ma ah fanaanee fay taal ana ngeen yéen la ñuy déglu de dégguwuñ dara de sama correspondant yi maa ngi leen di laaj di gëstu sànq ba léegi fan ak fanay tàkk waaye kenn joxuma information bu leer de nee nañ ma fenn tàkkul de géej gi nee nañ ma dëkk bi de comme dëju liir waaw ñëpp a di selaw de nu mu demee noonu ah sama gars yi Farba mandat dépôt nañ ko de waaw tey la guddeem bu njëkk rëbës defe naa fa lay fekk ñoom gars yi mbokkam yooyu noonu ñoom sëñ Badaak ñoom waa ji ñoom Lat Joob ak ñoom buñ demee ngeen yaatalal ko rek waaw APR nag li ma gën a neex ci ñoom mooy ñoom saaga rek moom ay góor jigéen ci bëri nag APR dafa bëri ay féeg dafa bëri ay ton yoo xam te ni moom toog ci laaj di daggi saaga ndey rek la ñu mën waaye duñu waaj ak enquête sa xaalis so ay dee leen demee ngëm-ngëm comme niñ ko doon demee ak ambition ak bëgg seen réew bëgg Sénégal yéen da ngeen ni Farba Ngom dañ ko tooñ nekkul ci yoon te liñ ko teg du yoon ah ma jàpp ni yéen dëgg amee kay wax dëgg da war a jaral ngeen teg seen bakkan jeexal yéen waa APR yi waaye dégguñu kenn gisu sax nga dégg naa gis naa benn waaye boo xamante ni ñetti 4 personnes yoo xam ne ña ngay daw mel ni daw seen xelu bakkan te dara toppul seen ginnaaw nag ah yéen ngeen def ay góor ngeen yéen ay góor ñi nga xam ne yéen war a sëbe ay Kaliphone Sall ñooy seen góor jigéen yooyu nga xam ne bii la ñuy wër ci yéen bii gëmuñu leen toog muy dox la mooy liggéey gëmuñu leen ah ngeen naan ay bu Farba buñ koy jàppee Farba buñ koy yii dañuy war a manifestation di dagg ay saaga la ani ki nekkoon France di saaga Farba même guddee mu njëkk tay la de doo leen génn leen mooy réewu leen sax borom Tuubaa xam ne asalaamaaleykum mafia bi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay voilà donc je pense que député Farba Ngom comme ni ko ñëpp xaaree woon il est sous mandat de dépôt ñun nag comme du célébration ndax comme ni ma leen koy waxee toujours kenn ñaanu la benn nit safaan donte nag loi moom dañ ko war a def te loi warul ànd ak sentiment te dafa war a impartial dafa war a dox ci dëgg gis nga ku yaakaar ne loi du dox Sénégal Naby Vision jëm kanam demal nga xool New York dans les années 40 50 60 année ñoom jàngaa di mafia bu mag a mag bi mu fi nekkee booba temps dañu doon jënd juge yi dañu daan corrompre juge yi lu ne dañ ci daan dugg dañu daan assassiner juge yi lu ne dañ ci daan dugg waaye Sénégal boo leen gisee muy doxalin bu mun mel nii c'est parce que la majeure partie de ces juges sont en rébellion bu ma nee rébellion am na ñoo xam ne dañ ci corrompre am na ñoo xam ne nag corrompre ñu mais comme ñi corrompre par exemple dañ leen daan jox ay mallette dañ leen daan jox ay millions tey mënuñoo am ci millions yooyu comme niñ ko daan amee di leen daan jox ay bon essence voire sax di leen may ay terrain ak ay oto lu ne gis nañ ko ci justice sénégalaise bi donc ñooñu ñoo xam ne seen teraanga c'est menacé ñooñu ñoo nekk di fi taxu waaye ñi gore woon démb ñooñu ñu ngi gore ba léegi donc avant nag ñu yegg ci cappaandaw ga dana metti may ñaan sama mbokku patriote yi ngir yàlla patienté leen man maay seen mag te man mii xam naa luy dëgg gis nga système bi même ci patriote yi am na système bi Naby Vision même dans nous y a le système parce que am na ñoo patriote yoo xam ne fii ñu ngi fi woon temps wu Ablaye Wade temps wu Abdou Diouf ak yeneen àndoon ak yeneen parti politique yu bari ba tey ñu ñëw dal ci kaw Ousmane Sonko mii wuute na ak ña nga xam ne nag ndeysaan ay vierge politique lañu sama genre gi ñun mosuñoo ànd ak benn parti politique mosuñoo ànd ak benn homme politique benn nit rek la ñu mës a àndal moom la ñu mës a gëm ci politique mooy Ousmane Sonko donc du yomb pour nga mun ñoo corrompre ñun bàyyi loo ñu Ousmane Sonko mais ku fi nekkoon démb bàyyi Ablaye Wade jóge ci Ablaye Wade dem fii jóge fële dem fële jóge fële dem fële ñooñu yomb na ñoo corrompre donc même ci patriote yi y a le système mais muñ leen man li ma leen mën a wax mooy muñ leen xam leen ne mbir mi ngi dox de ku leen ne mbir mi doxul ci moom la doxul mbir maa ngi dox
waaw naam mbir yi dina jafe xaalis bi taxaw na yu bare parce que y a plus la corruption li amoon avant amatul waaw d'accord y a des personnes du système dans nous mais oui même ci patriotes yi nee naa leen am na ñoo xam ne ci système bi la ñu bokk patriotes yi xam nga keroog El Malick moom li mu wax dafa rëy bi mu ne am ñu sangoo dérubé yi bukki yu sangoo dérubé yi man mënu ma ko tuddee noonu mais même dans les patriotes ñi tuddee seen bopp patriote boo leen dégloo ñun ñiy wax nii ñun ñëpp boo ñu dégloo di nga xam ne am na ñoo xam ne ci système bi la ñu bokk ay dóorkat la ñu rek dañuy ngan lu di wax lu di xam lu mais ils sont du système ay dóorkat lañu li ma leen mën a wax mooy justice bi mi ngi dox problème bi am mooy y a des juges yoo xam ne ñu ngi rebellé wu Naby Vision parce que amatuñu privilège yi ñu daan am tappale bi sàcc bi xaalis yi ñu leen daan jox est-ce que xam nga ne fi mu toll nii ci Sénégal am na ay juges yoo xam ne ñu ngi jaay seeni oto seeni ñaareelu oto ak seeni montre de luxe ak seeni ay kër ak yeneen am na ci Sénégal c'est même chose dans la police même chose dans la gendarmerie même chose dans l'armée ñi corrompre ñooñu ñu ngi corrompre ba léegi mais nag ñu ngi fi taxu parce que nag système bi pour mu dee nag mënuloo rey dara nga ne du fépp du fi taxu ginaar sax boo ko rendee boo ko bàyyee lu muy def pat ba mu sedd donc système bi dañ ko rey mais système bi mi ngi wéqu fi mu ne te wéqu boobu nag dina ko def ba sedd voilà donc lii laa ne woon ma indil leen ko ci vidéo bu gàtt bi préparer leen live bi nag dinaa leen defal live bu saf-sap pour ñëw indi ay éclaircissement ci justice bi ci police bi ak yeneen indil leen ko nag tegal leen ko fi sénégalais yi xam exactement lan moo nekk di dox waaye pour le moment moom man ngeen jàpp ne Farba Ngom moom def nañ ko mandat dépôt moom c'est fini de Kewelo nag de Kewelo ndax toujours comme bu ñuy wax da ngay joxe say source voilà Kewelo moom moo joxe xibaar boobu Farba Ngom def nañ ko mandat de dépôt donc merci pour les informations monsieur Kewelo Babacar Touré ak sitam ñuy jaajëfal sénégalais yëpp yéen ñëpp ñu leen di remercier bu baax a baax wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu